DBT TV, télé bi tàqale dëgg ak nen. ñoo ngi ñëwaat ak yéen fii muy DBT Pro di daaray borom Touba di télé boo xam ni lépp loo xam ni lislaam a ko tax a jug moo ko tax a jug rawatina ak yaatal mbindum ak njàngalem Cheikh Ahmadou Bamba te lépp génnul lislaam kon bismillah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na jullit bu ne ak mbokkum jullitam juróomi àq yi moo dox seen diggante. bu la nuyoo nga fay ko, su feebaree nga seeti ko, su faatoo nga dem ci robam, bu la invité ci lu dagan nga wuyu ji ko, su tichalee ni alhamdulillahi nga ndokkeel ko ni ko yarhamukallah. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na jigéen bu jullee julli juróomam woor weeru kooram sàmm am pëyam ba kudul borom këram du ko xam, topp borom këram ci li neex yàlla, su faatoo dañu koy ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yi ni ko xoolal bu la ca soob nga tàbbi ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na képp ku gëm yàlla gëm bisu pénc nay rafetal jëm ci ay dëkkandoom, képp ku gëm yàlla gëm bisu pénc nay teral gan, képp ku gëm yàlla gëm bisu pénc nay wax lu baax wala mu noppi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mës naa bokk ak genn ndaw aw ñam, ndaw loola jël loxoom di ko doxal ci biir ndab li. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko booy lekkati del tudd yàlla bala ngaa tàmbali nga wax bismillaahi, booy lekk del lekke sa loxo ndeyjoor, booy lekk del lekk ci sa kanam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na bu kenn ci yéen dee bëgg a jëfandikoo aw ñam na tudd yàlla ba noppi door koo jëfandikoo wax bismillaahi laata muy tàmbali. bu demee ba ca digg ba mu fàttaliku ni waxul woon bismillaahi bi muy tàmbali na wax bismillaahi awwalahu wa aaxirahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaabir nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen gisee gént goo xam ne bëggu ko na tëfle ñetti yoon ci wetu càmmoñam te muslu ñetti yoon ci seytaane te soppi wet ga mu tëddoon tëdd geneen wet. abi hurayra yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waajur wu ne amel na doomam ñetti àq. bi ci njëkk mooy bu juddoo nga wutal ko tur wu rafet, ñaareel ba su demee ba am xel nanga ko dalal jàngal ko alxuraan, ñetteel ba bu tolloo ci dem néegu sëy bu dee jigéen la nga wutal ko borom kër, bu dee góor la nga dencal ko soxna. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na képp ku suturaal sa mbokkum jullit fii ci àdduna bu ëllëgee yowmal xiyaam sunu borom tabaaraka wa taala dana la fa suturaal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na amul benn jullit buy faatu bisub aljuma wala mu faatu guddig aljuma lu dul ni sunu borom tabaaraka wa taala dana ko fegal fitnay bàmmeel. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na amul benn jullit buy faatu lu mat ñeent fukki góor yoo xam ni duñu bokkaale yàlla teew ca abu robam lu dul ni sunu borom tabaaraka wa taala dana tinu néew boobee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di doxe benn patu dàll na nga sol ñaar yépp wala nga summi ñaar yépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa ngi leen watandikaloog iñaan ndax iñaankat dafay lekk jëf ju baax ni ki nga xamee ni sawara dafay lekk mat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñii kese ñoo jarañee waay joo xam ne sunu borom jox na ko alal ba noppi xër ko muy sànkat alal jooje ci yoonu yàlla, ak waa joo xam ne sunu borom jox na ko xam-xam mu di ko jëfe te di ko jàngale. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
bokk na ci liy rafetal lislaamu nit ki mooy mu bàyyi lépp loo xam ni yoonam nekku ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jant fenkul tiim bis bu gën a màgg bisub àjjuma. ci bisub àjjuma la sun borom bind aadama. ci bisub àjjuma la ko sun borom dugaloon aljana. ci bisub àjjuma la ko sun borom génne woon àjjana. waaye yowmal xiyaam du taxaw mukk lu dul bisub àjjuma lay taxaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku wax subhaanallaahi wa bihamdihi téeméeri yoon ci bis sunu borom dana la effacer say ñaawteef donte dafa tolloon ni duusi géej yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaari baata ngi nii yu oyof ci làmmiñ diis ca balance te sunu borom tabaaraka wa taala sopp leen te mooy subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi al azimi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màndargay naafeq ñett yii la: su waxtaanee fen, su diggee wor wuute, soo ko wóoloo mu wor la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di lekk nay lekke ndey jooram, bu kenn ci yéen di naan nay naane ndey jooram, ndax seytaane kat loxob càmmooñ lay lekke, loxob càmmooñ lay naane. abi hurayra yàlla na ko yàlla gërëm nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama musta sikkal aw ñam wu nu ko jox. bu nu ko joxee ñam wu mu bëgg da koy lekk, su fekkee ne bëggul mu bàyyi, waaye daawul sikkal aw ñam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na képp koo xam ni sunu borom namm na ci yow aw yiw dana la teg ay natt ak i tiis ak i musiba ak i balaa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na benn waay bu mës a ñëw ci moom ni ko dénk ma yow mi yàlla yónni. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko bul mer. mu waxaat ko ni ko dénk ma yow mi yàlla yónni. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ko ni ko bul mer. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jibril day dañul di ñëw ci man di ma dénk samay dëkkandoo ba mujj ma njort ni su ma faatoo samay dëkkandoo dañu may dondu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama waxoon na abazar ni ko yow abazar boo toggatee ñeex na nga yokk ndox ma te nemmeeku say dëkkandoo may leen ci ngir xet gi leen ciy xeeñ. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sayyidatuna aïchatu nee na mës naa koo laaj ni ko dama am ñaari dëkkandoo yu ma jege, su ma demee bay may kan laay may ca ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko ki la gën a jege buntu kër booy defal njëkk ca kooku ngay njëkkee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na ku ko mës a laaj ni ko ban ci jëf yi moo gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni ko julli ca waxtu wa. mu ne ko bu ca topp, mu ne ko topp sa ñaari way jur. mu ne ko bu ca topp, mu ne ko jihaad ci yoonu yàlla. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama am na benn waay bu mës a ñëw ci moom ni ko kan ci sama ñaari way jur moo ëpp ci man àq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko sa yaay. mu laajat ko ko mu ni ko sa yaay. mu laajat ko ko mu ni ko sa yaay ba muy ñetti yoon. bi mu ko laajaatee la ko door di wax sa baay. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama toog na bis ba yàgg mu naan torox na ñu ne ko kan moo torox yow mi yàlla yónni. mu ne ci nga xam ne dund na ak ñaari way juram ba ñaari way juram màggat te amul ca ñoom àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Anas nettali na ni yonent bi nee na képp ku bëgg sunu borom tabaaraka wa taala guddal sa wërsëg te guddal sa fan
na ngay jokk ak mbokk. sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ak mbokk de sunu borom mang ko aj ca arash ba noppi ni ko waxal ni képp ku la jokk man yàlla danaa ko jokk képp ku la dog man yàlla danaa ko dog. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci bàkkaar yu mag yi waay juy saaga ñaari way juram. ñu ne ko waaw yow mi yàlla yónni ndax nit dana saaga ñaari way juram? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen waaw, ndax day saaga baayu jàmbur ñu saaga baayam, mu saaga yaayu jàmbur ñu saaga yaayam, kon moo saaga ay way juram. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam képp koo xam ni danga daan dog ak mbokk doo dugg àjjana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaaraka wa taala du dañ mukk di dimbali ab jaam li fekk jaam bi mi ngi dimbali mbokkam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay dafa ñëw ci moom ni ko ban ci lislaam yi moo gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko joxe aw ñam ak nuyu képp koo xam ak koo xamul. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen du gëm mukk li fekk gënaluma ko boppam, gënal ko ay doomam, gënal ko ay wayjuram, gënal ko nit ñépp. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko xëy suba wax subhaanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon, bu ngoon jotee nga waxaat subhaanallahi wa bihamdihi téeméeri yoon, ëllëg yowmal xiyaam de amul kenn ku fay ñëw di fa indi lu gën la nga fa indi lu dul dafa wax kem la nga waxoon wala mu dolli ca. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku julli ci man benn yoon sunu borom tabaaraka wa taala dana julli ci yow fukki yoon, effacer la fukki ñaawteef, yëkkatil la fukki daraja. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na digal leen seeni doom ñuy julli bu nu amee juróom-ñaari at, bu ñu demee ba am fukki at dee leen dóor ngir ñuy julli, te ngeen tàqale seeni diggante ngir ñuy bañ di bokkandoo di fanaanandoo bu nu amee fukki at ci diggante góor ak jigéen. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jug di seeti sa mbokkum jullit mu feebar wala nga jug di ziyaare sa mbokk te yàlla rekk tax, kàddu dana bàyyikoo ci kaw asamaan ni la sa jéego yi de teey na loolu te ñi ngi lay waajalal kër goo xam ni boo faatoo tabbi ko ëllëg ci àjjana ya. DBT TV, télé bi tàqale dëgg ak neen.